mbokk yi image yi ngeen di gis di ñaari góor yàlla yoo xamante ni seen dund yëpp ñu fas yéene ko jagleel l'islam muy jàng ak jàngale ñu nekk ñaar ñoo xam ne kenn dootu leen présenté ci réew mi. Imam Cheikh Abdou Khadir Mbacké di aalimul allaama di directeur institut Cheikh Abdou Khadir Mbacké bi nekk ci Thiès tey moom moo ñëwoon fii ci Sangalkam seet si way juróom soppeem xaritam di nijaayam Imam Ahmed Lo nga xam ne kenn du ko présenté ci réew mi ci jàng ak jàngale alquran ak yar doomu aadama yi liggéey bu am solo bi muy def ci lislaam ci réew mi ak ci bitim réew ba foo dem fekk fa yeneen Imam Ahmed Lo yoo xamante ni macha allahu ñépp ci loxoom lañu jaar. وداعا من قلوب موجعات وأجفان أضر بها البكاء أيا رجل waaye tamit ki ko seet si di boroom xam-xam di aalimul allaama Cheikh Abdou Khadir Mbacké mi nga xam ne tamit moo ngi Cees di jàng ak jàngale samp fa mahad bu mag bu ñuy wax institut Cheikh Abdou Khadir Mbacké lu leen tax a jóg nag di jàng ak jàngale ak delloo nit ñi ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ndax yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ne woon kat maa wàcce mbokk ci àdduna ku ko jokk ma jokk ko waaye tamit ku ko dog ma dog ko alhamdulillah. صبح أو مساء إلى جنات عدن يا صديقا وجارا من سجاياه الوفاء وداعا من قلوب موجعات وأجفان أضر بها البكاء. Imam Cheikh Abdou Khadir Mbacké moo ngi jokk mbokk ci deret waaye tamit di jokk mbokk ci diine l'islam ndax yàlla sunu borom moo wax ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun sadaqallahu al-azim. أكر عليه صبح أو مساء أكر عليه صبح أو مساء إلى جنات عدن يا صديقا وجارا من سجاياه الوفاء. ngan gi nag dara taxu koo jóg lu dul dox mbokk dellu ci la yàlla sunu borom waxoon ne nañuy jokk mbokk alhamdulillah. Imam Cheikh Abdou Khadir Mbacké ñëw fii ci Sangalkam seet si way juróom mbokk gi mu bokkal ci yàlla waaye tamit mbokk gi mu bokkal ci deret di Imam Ahmed Lo. mbokki aada yi sunu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk suñuy maam tey jii dañoo ñëw siyaare si sunu nijaay Ahmed Lo mi nga xam ne tey jii mën nañ ko wax ne bitu suñu waajur ndax mbokk bi nga xam ne wax na suñu diggante ak moom saa su ne war nañ koy dundal ndax dañuy wax ne bokk na ci dundaloo say waajur jokk seenu mbokk seen gannaaw te suñu waajur jigéen soxna Aminta di sëtu Mama Taranta docteur Ahmed bi muy toog tey sëtu soxna Issa di bokk ndey bàyyi kon bu jógee seet si ko siyaare si ko lu war la ci aada ji lu war la ci diine ji te gën koo dëggal bokk pas-pas bi te mu nekk loo xam ne saa su ne dañ ko war di wane ngir suñuy njaboot ëllëg si biir ñoom dañu xam niñ bokke ba mbokkoo gi ñu xam ne nekkul par hasard suñu borom tabaaraka wa taala moo ko def bëgg itam ñu di ko jokk saa su ne ba tey nag maa ngi waaj a ñëw bu siyaare si fi waaye kenn xat-xat yi jamono ji xam ngeen ko ak li ci biir daara yu aj yooyu mooy tax daanaka lu bëree bëri da nga ko yéene waaye doo ko mën ba tax nag ma jàpp démb nag di fukki fan ak juróom ci mois de janvier 2025 bi ñëw siyaare si ko incha allah su ñeneen def ñetti fan incha allah seen suba ci àjjuma ñu delluwaat moo tax nag tey jii ma toog ak moom di ko siyaare bu baax a baax di siyaare njaboot gi itam fet li itam mën a kóllëre gi di fet li ak mbokk gi ndax kenn ku ne xam na ne jamono ji xat na kenn ku ne yaa ngi ci sa roq waaye nag li doon baax ba tey mi ngi baax léeg-léeg nga leen seeti ko xam ne sa waajur la
nemmeeku ko ngir bégloo waajur yi nekk ba sàq ñu war nañoo buñ teewoon tey dañ leen neex ndax soxna Aminta képp koo xam ne laal nga ci Matar Anta wala nga laal ci Maam Mor Khoudia Coumba da nga dal daal safoo bañ ne ko sax ba moom ku sant Jóob bu ko mos a gis rek yaakaar naa moom rek ay bokkam kon nag docteur mi bu toogee tey moom soxna Aminta ñuy doog di jaay doom bàjjan kon ñëw seet si ko tey def nañ loo xam ne lu ñu war a def la ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare njaboot bi bëgg itam di nekk loo xam ne lu yàlla dogal nga gis ko da nga xam ne docteur li ñuy boole bari na non seulement pas-pas bi waaye aada ji kon nag suñu mbokk la moo xam ne nii te suñu docteur bokk ak moom itam yaakaar naa lu ñu ndamoo la lu ñu ndamoo la ndax kenn ku ci ne xam nga taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci islam képp laay kàttan bu dégg bëccëg ba ñu baree bari ci bitim réew sax ñu xam ko ci taxawaayam kon nag képp koo xam ne yàlla baaxee naa mu nekk sa mbokk kon loolu da nga koy ndamoo da nga koy tiitaroo kon docteur ñëw nañ tey siyaare si la siyaare gi bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ala sëñ Abdou Qadir asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la sargal di la xamal ne ñëw nga sa kër gii kër moom doo fi gan ba tax na daal sooy boo mën a bisu démb ak bisu tey bii ba ëllëg jéego yi nga seqi jóge ca daara ja ak yitte yi ni mu xate ak njaboot gi bàyyi sa kër ñetti fan ngir ñëw seet si sa nijaay ngir dox ak bokk ngir yàlla loolu day ak ni jamono bindoo ku bindoo noonu te di ko doxe ku mat a ñee nga ndax nit ñi lu bare bari jokkukaay yi ñu jokkoo tax nañu defe ne mën naa toog palaasu seqi ay jéego dem seeti mbokk te seqi ay jéego seeti mbokk day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci digg moom dafa rëy lool ndax nee na képp koo xam ne dangaa jóg seeti sa mbokk suñu boroom day yebal am malaaka mu ne ci yoon wi ngay laaj wala ñuy laajante ñoom malaaka yi ndax kii moom daa jóg seeti diw sàngam ma leen ndax am lu muy séentu ci moom ci àdduna wala dara ñu ne déedéet kii koy du ko seeti rek ngir yàlla ko bokk mu ne kooku bégal leen ko ci àjjana kon loolu moom wax dëgg yàlla jéego yi nga def kenn ku nekk xam na ne yàlla rek ak doxu bokk moo la yëkkati kon tuyaaba jooju yàlla na ko yàlla defal dara tànqaale na ci noonu ñëpp ak bokk nag wax dëgg yàlla muy yaari bokk yëpp nag muy bokku diine ak pas-pas ak bokku askan lenn lu ci nekk des koy suuxat suuxatu bokk nag weesuwut ak yëgoo maanaam yëg sa mbokk te yëgit mënees koo firndeel ci lu gën a rëy li nga def yëkkati ku jóg ànd ak sa soxna ak sa njaboot dikk ci kër ni fii sama kër nijaay la dama fay ñëw loolu di wax dëgg yàlla mëneesut a def lu ko gën a rafet mëneesut a def itam lu ko gën a tedd kon daal moom ñaanal la rek lu ñuy def suñu borom tabaraka wa taala nangul la loolu dafa la tawfeex sàmm njaboot gi sàmm daara ja barkeel seeni yëngutu bu dul woon dara yi du mbokk du leneen sax maanaam ànd bi dafa yàgg te rafet maanaam jàpp naa ne ba nu dalee ànd ma la dalee xam booba Ndar lan nekk maag say nga dina romb léeg-léeg mel ni ku jëm Mauritanie wala yu nuróog yooyu wala am na koo daan tukki daal di wëññi ko di ko jaaraat waaw xaw a nekk tuuti ab tuut tànk rek ci jamono yooyu waaye boobu ba léegi wax dëgg yàlla safoo gi ak xam gi ba ni yàlla dogalee ngay tukki di ñëw bitim réew di ma fekk fa ma nekk ma ne boo ñëwee ci sama kër ngay nekk mu doon bu neex a neex gone yi yëpp nekk ci sa suuf xam leen ñi toog ci sa kaw ba tey ñu koy nekk ay mag wax dëgg yàlla loolu lu ko gën a rafet amul te lu ko gën a neex it amul àndub taarix la boo xam ne daal ànd bu neex la boo xam ne njaboot gu sew geeg ku mag gi ñëpp war nañ koo xam ne diggante bi li ko boole dafa bari daanaka ku doon toog di ko waxtaane sax bootul lay doy waxtaan woo xam ne waxtaan bu yaatu lay doon waaye daal ñi koy xamal ne li ne ci xol yi daal fi mu nekk làmmiñ moom lott na ci fësal ko. وشاء الله أمرا قد
قضاه ولله المشيئة والقضاء إذا ما العبد طال به زمان. Imaam Ahmed Lo nag ku ko xamul ci réew mi dégg nga ko liggéeyam di jàng ak jàngale ngan gi nag commencé woon nañu ko fukki fan ak juróom ci weeru janvier 2025 ba fukki fan ak juróom ñett ci weeru janvier 2025 alhamdulillah Cheikh Abdou Khadir Mbacké mu ngi sant di gërëm bu baax way juróom al aalimul allaama di Imaam Ahmed Lo ci ngan gi nga xamante ni nangul na ko mu seet si ko waaye tamit ci dalal bu am solo bi nga xamante ni ak i teraanga alhamdulillah ñaari góor yàlla yi di ay jàngalekatu alquran di ay yarekat ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla taxawu leen te sàmm leen si barke alquranillahi alazim. أمرا قد قضاه ولله المشيئة والقضاء إذا ما العبد طال به زمان أكر عليه صبح أو مساء أكر عليه صبح أو مساء إلى جنات عدن